bul fàtte abonné laalal cloche de notification bi ngir nga am yeneen vidéo yi ñëw ci Yaatal Xelti TV. Toute l'actualité sur Yaatal Xelti. Aimez, partagez votre chaîne YouTube Yaatal Xelti, toujours au service du Sénégal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julli ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen baal àq di leen ko baalu alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi dellu suñu téere bi taalimul mutaallim tariqu taallum ñu ngi woon ci buntu dogoog am yitteeg yooyu ba tey ñu ngi ci buntu boobu moom naa yaakaar naa dem mooy suñu darsu bu mujj tey ci moom mu ne woon surtout li baadihim nee na woyal nañ ma ci ñenn borom xam-xam buy woy nee na iza maata zu ilmin fa bi ilmin fa ilmul fiqhi awla bi itizazin nee na iza maata su fekkee ne yéen a ngi terelee zu ilmin borom xam-xamam bi ilmin ci xam-xamam bu mu am fa ilmul fiqhi xam-xamu fiqhi day awla bi itizazin moo gën a yey ngeen terelee ko ci xam-xamu beneen bu mu am bu dul xam-xamu fiqh moo gën ngeen terelee ko ci ay nax woo ki yeneen ak yeneen am na solo de waaye nax ba xam-xamu fiq moo gën moo tax mu ne fa kam tibin bëri waa na lu am xet gu neex ya fuufu ba mu raw wala ke misk te fekk melul ni misk parfum misk ci xeeñaay nee na wa kam tayin bëri waa na ab njanaaw yatiri buy naaw wala ka base te fekk mënta toll ni base yi njanaaw ba amatul léegi boobu dafa rëyoon te dafa mënoon a naaw kon dafa bëgg wax ne xam-xam bari na waaye fekk nuróowul ak xam-xamu fiq mooy xam sariya nee na un surtout wayal nañ ma aydan encore nee na al fiqhu anfasu shay'in anta daaxiruhu xam-xamu fiqhu day anfasu moo gën a nekk lu ñu gën a bëgg lu ñu yittewoo shay'un ci lu ne waaye anta daaxiru yow yaa ngi ko jàng rek nëbb ko denc ko nee na nag man yadrusil ilma képp ku jàng xam-xam te lam kooku de lam yadrusil mafaaxirahu waaye jàngul la ñuy tiitaroo bari na kuy jàng li mu jàng du lu ñu tiitaroo ay naxwoo ki ay luxaa ki dëgg la baax na de da nga mën a defar kalaamay arab waaye nag bari na ku jàng xam-xam fekk waaye jàngul li ñuy war a tiitaroo nag kon fak sibil li nafsika na nga fàggul sa bopp ma asbaxta tajahaluhu loo xam ne te ne dangaa nekkoon réer ko na nga ko fàggul sa bopp ba nga xam ko kon fa awalul ilmi njël beenu xam-xam mooy iqbaalun wa axiru xam-xam boo ko amee nit ñi dañ la jublu dañuy ñëw indi seen teranga di lay jox sëriñ boo fi gis gars yi dañuy indi seen teranga di ko jox wa axiru ëllëg yawmal qiyaamati it yàlla teral dugal la aljanna kon am na solo nee na wa kafa bi lazzatil ilmi doy na ci bànneexu xam-xam rek wal fiq ak dégg xam-xam wal fahmi ak fiq ak jàng fiq wal fahmi ak dégg xam-xam daa iyan ñu lay woowee daa iyan nga nekk kuy woote woote wa bàyyisan lil aqili nga nekk ku ñu yónni ci borom xel yi ala taxsilil ilmi ci nga dem wuti xam-xam ba am ko waaye nag waqayate waladul kasal léeg-léeg danañu juralal nit tayal min kasaratil balgam mu ngi ko jëlee ci bëri ay xàqtandiku wa rutubaade ak lekk ay ñam yu weex lu mel ay limoog yooyu wa tariqu taxlili hi nee na yoon bi nga jaar pour nga wàññi ay xàqtandikoog yooyu taxlilu daam mooy nga néewal sa ñam rek lekk wa qiila wax nañu ittafaqa 70 nabiyan alayhi salaam daje nañu juróom-ñaar fukki yonent daje nañu ñu ne ala anna aksari nisyaan ci kaw li gën a bëri li tax nit di jàng di fàtte min kasratil balgam nit foo gis mu bëri ay xàqtandiku rek lu mu jàng da koy fàtte kon élèves yeeg ndongo yi bàyyi leen ci xel bu baax a baax nee na wa kasratul balgam bëri xàqtandiku min kasrati surbil ma li koy indi mooy bëri naan ndox wa kasratu surbil ma bëri naan ndox it li koy indi min kasratil akli mooy bëri lekk rek waaw nee na wal xubzu yaabis nee na di lekk ay mburu yu wow nag yaqtawul balgam day tax sa xàqtandiku deñ da koy dagg wa kazalika na ko noonu aklu zabib lekk liñ naan zabib alari ngay lekk di koy yëy di wan loolu day tax mu dindi say xàqtandiku day tax loo jàng da koy fàtte wala yuksiru minhu waaye nag bul ci bëri nag bu ci ëppal
hatta la yaxtaaju ila shurbil ma ba dootoo dem bay aajo woo di naan ndox fa yazidul balxam su ko defee nag say xaqtandiku yokku faf say fàtte yokku moo tax mu ne wa siwaaku yu qallilul balxam booy soccu dafay néewal say xaqtandiku wa yazidu fil xifzi booy soccu day tax day dolli sa mémoriser wal fasaxata ak sa leeru wax gis nga boo dee soccu loo jàng da nga koy maîtriser ba pare sa wax day leer naññi da ngay am fasaxa fa innahu sunnatu saniyatun sunna bu ñu sunnaal la moom soccu wa yazidu fi sawaab dafay yokku tiyaaba astalaatu julli wa qiraatul quran ak jàng alquran wa kazalika naka noonu alqayu yuqallilul balxam di wàccu wala di wàccu dafay wàññi ay xaagtandiku wa rutubaati ak lekk yoo xamante ne dañoo tooy wa tariqu taqlilul aqli nee na yoon bi nga jaar ba mun a néewal say lekk nag mooy ata amulu ngay xalaat ngay setantal fi manaafi lay nekk ci njëriñu xillatul akli néewal lekk boo setantal dëgg-dëgg da ngay xam ne njëriñu néewal lekk am na solo lool wa hiya sihatu ndax wér da cee nekk wal ilfatu ak moytandiku wa isaaru ak ëppal sa bopp ci yenn yi waqat qiila wax nañu ci benn woykat nee na fa aarun summa aarun mu ne gàcce gu rëy ngi nii summa aarun topp gàcce gu rëy summa aarun topp ndaw gàcce ñu ne ko lu xew mu ne damaa xam ne shaqaul mari nee na damaa xam ne shaqaul mari feebaru nit mu ngi ko jëlee min ajli taami ci ngir lekk gis nga foo gis nit ku feebar rek xamal ne mu ngi ko jëlee ci lekk waaw mu ngi ko jëlee ci lekk nit fu mu feebaree rek ci lekk la ko jëlee moo ko allergie mu am feebar wa ali nabi sallallahu alayhi wasallam jëleen si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na qaala salaasatu nafarin ñetti mbooloo ngi nii yubghituhumullah yàlla mere na leen yàlla mu kawe mi min xayri jurmin te donte defuñu bàkkaar muy al akulu wal baxiilu wal mutakabbiru akulu mooy ku bëri lekk baxiilu mooy ku nay mutakabbiru mooy ku rëy ñett ñi donte defuñu bàkkaar yàlla def leen a mere wa ta'ammulu fi madaari kasratil akli nit ku ne sax taalibe rawatina ak taalibe war naa xalaat ta'ammulu mu def taxaw seetlu fi madaari ci lor yi nekk ci kasratul akli bari lekk am na lor de wa hiya amraad ndax moo dafa bëri ay feebar wa kalaatu tabi te day tax sax yow sa jikko day dem ba diis maanaam sa xel mi dootul yanji maanaam da nga foo gis fu ñu la gis da ngay mer rek ii la nee nañu albidnatu yusibul fitna ndax lu tax nee nañu rëy lekk ba biir fees yusibul fitna day yóbbu ab muus day yóbbu sa muusaange waaw biir bu rëy day yóbbu muusaange foo gis kuy lekk ba suur du muus mukk nelaw rek nee na hukkiya waxtaan nañu ñu jële si an jaalu nuusa sëriñ bile nee na anhu qaala rumaanu naf'un kulluhu nee na li ñu naan rumaan mooy yi nekk ci biir kër yi te mu roonoonu mel ne baltengs garab yooyu nee na yooyu lépp njëriñ la boo koy lekk nee na wa samaku jën yii ñuy lekk dararun kulluhu lépp lor la maanaam day indi ay siti ak yu ni mel wa qiila samaku nee na it wa qalilu samak néewal lekk jën xayrun moo gën min kasarati rumaan ci bëri lekk rumaan boobu mooy grenade boobu wa fiihi aydan itlaaful maal bëri lay lekk grenade day tax nga mujj di sànq sa alal wa aklu fawqa shiba lekk ci kaw lekk ba tey taalibe lay mootandiku rek ak nit ku ne lekk ci kaw maanaam lekk ci kaw suur dararul maxdun nee na loolu moom lor kese la maanaam lekk ba suur di lekkaat ci kaw suur boobu nee na loolu moom lor rek lay indi day dawal biir wa yustaxaqu bihi te nit ki dana ci yeyoo ci moom ci loolu al iqaabul mbugal fi daari axira ci mujjant kër yawma xiyaam gis nga ku bëri lu muy lekk yàlla da koy mbugal ëllëg yawma xiyaam wal akil ne la wal akulu ku bëri lekk baghidun fil qulub ñëpp dañ ko bañ ci seen biir xol wa tariqu taqlilul akli yoon bi nga jaar ba néewal sa lekk nag an yaakulu atima booy lekk da ngay lekk li nga xam ne moom moo am vitamine addasimate mooy loo xam ne dafa am ñeex boo am vitamine wa yuqaddimu fil akli booy jiital ci lekk nag al aldaaf da ngay lekk li gën a oyof wala asha ak li gën a neex wala yaakulu ma al jiaani booy lekk nag yow taalibe wala ku mu muntu doon bu lekkandoog ñu xiif boo lekkandoog ñu xiif ñu jiiroo ko bala fa nee na illaa ida kaana lu dul def ko ñeel moom xaradun saxiix maanaam jubluwaay bu wér fi kasratil akli ci bëri lekk kon te mun naa lekk ba suur bi an yu qawi bihi bu fekkee def ciy dëgërloo ala siyaami kooram wa salaati ak taxaw mun a taxaw pour julli
wala amalu shaqa bu ak mun a taxaw di liggéey bu diis bu dee loolu day falahu zalika dagar na ci moom mu lekk ba suur kon li mu bëgg a tere rek ci wax ji mooy lekk ba suur daal loram moo ëpp njëriñam moo ëpp it wéram kon yal na yàlla defal dégg topp ba suba jàmm ko ñu ñëw si baabu faslu fi bidayati sabiqi wa qadrihi wa tartibihi salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh